frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. De liberté, le réveil du petit président africain et siffler le réveil du phénix endormi de Fim Tolni. Mbokki assalamu alaykoum. Ñi waxtaan ak yeen ci lu gatt rek delu ci ci réew mi ak tolluwayam waye surtout suñu jubluway mo ci ëpp solo fim toll ni waxtaan gi ñu ngi koy dooré ci tolluway réew mi ci président Macky Sall ak fimu toll ak askanu Sénégal rawati ñun ñi nga xamné ñu ngi yëngatu ci walu ku jigi yeen ñi ñëpp gis ngeen li xew ci réew mi ci fukki at yi wessu waye gis ngeen li xew ci réew mi ci semaine yi wessu mu melni tay Sénégal ñepp jaxlé nañ ñepp am nañ jaxré melni tay Sénégal ñepp téy nañu sen respiration kenn noqétul ndax xamuñu fuñu jëm té daral warul ko luddul ben jëm muy président Macky Sall ak yorin gu ñaaw gu mu yoré réew mi fogg ni mën na note sénégalais yi jaarale ko ci police ak gendarmerie waye jaarale ko surtout ci justice té ñepp xamni xéetu sénégalais du xéet gu ñuy note lu tubab bi amul ci ñun ci suñuy mam ñiko jitu ci nguur senghor ba Ablaye Wade amuñu ko ñuy daw ci ay conquête démocratique ku ñew rek sénégalais am fuñu jaar ak yow ba am lo ba bayil len ko ci sen sañ sañ ak sen ak ak sen yellef gawmu ni Macky Sall jëmmu Macky Sall mën na ko xañ sénégalais tay rawatina nak buñu tollé ci jamono jo xamné Sénégal ndaw ñi fi upp Sénégal nit ñi seen xel ubbeeku na ndax sénégalais ci bopam moy nit ko xamné yalla da ko may muy ki xelu Sénégal biir réew mi ba bitim réew diaspora ba wañi dundu biir réew mi ñepp xam li xew ci aduna waye ñepp xam ci li xew ci réew mi xam nak fiñu jaar bay ci fi ci réew mi motax Macky Sall ak ay ñoñom dañu ndax seen bop da doon lambatu ba xam sénégalais fuñu tollu waye légui xam na fu sénégalais tollu ñuy remercier di féliciter sénégalais yépp ndax biñu dooré ci fan yi mu naané ci fukki fan yi wessu biñu dooré di génn di jam di jaxaso ak sénégalais ba légui liñu sénégalais won defena jafé nañu gis ko ci biir réew mi may féliciter di gërëm sénégalais yépp fiñu jaar yépp rawati na nak wa département de Mbacké di len gërëm di len sante woné ngeen ni bawol ma nga fi mu néwon bawlu bañkat bawlu bëgg dëgg bawol bi nga xamné moñu jox Cheikh Ahmed Bamba ci bañ ak bëgg dëgg ak fonku suñu dignité ak suñu personnalité wone ngeen ko kérok ci aljuma ñu leen ci gërëm di leen sante di massaw nak wa bawol ci ñi ci ñak ñi ci ñakale amna lo xamne amna ci ay yakuté ñuy massaw ñepp wax nañ waxtaan nañ ci ak ñenn ci ñi nga xamne amna ci ay yakuté liñu gëna neex ci waxtaan bi moy dañ ñu ne jappalu jappé wuñ leen ko ndax ñi fété bor balé buñu defoon liñu wara def li du am ci bawol bañ nak foko gis dafa am lu muy andal lol doon lu seddal suñu xol tax sénégalais ay patriote lañu tax xam nañ li ñu bëgg tax xam nañ fi ñu jëm ñi nga xamne japp nañ leen sit ñu leen ni massaw di massaw seeni wayjur waye wax leen ni japp gi bu sobe yalla du yagg ndax nappé gi Macky Sall di essayer ci réew mi mi ngi ci depuis 12 ans sa su ne mu japp ay nit bu ñu doxé di dina leen wacc ndax lo def ci luddul deug rek di ci génn ci ni mu gëna gaawé tayit sétana ñu leen benn yoon ndax suñu avocat ngi leen di taxaw lepp luñu am ci mën mën ñu ko ciy def légui rek jogé na ci manifestation bo xamné ñu ko jaglé lon mortale gey ñu koy wax nit dof waye jaglél ko ñepp ñi nga xamné ay détenu politique lañ biñ koy lim ñun jappoon nañ ci suñu lim gën sa guddu ay 35 la waye sank wax nañu benn lim bo xamné ñun jaaxal nañu lepp ñu japp leen ci lu dëgg waye lolu xex bo gis dafa am lu mu andak tay la sénégalais gëna am sañ sañ tay lañu gëna dogu ci paré ak Macky Sall ak nguuram tay la xalé yi gëna am farlu ko xamné waxatu la
nañ ma japp wala buñ ma japp ndax ñi essay yaq xel yi du wax ak xalé nan len ku ci dé ya ñak ak wax yoy nga xamné amul ben solo rew boko bëggé nek ci daf lay jaral ñun dé jaral nañu té lu lay ñak nañ ko ci té loolu la xalé yi gis ba and ak ñun motax xalé yi ne len ku dé sa way jur jurat dé du ci am sax bu soobé yalla waye loolu day won rek détermination bi sénégalais yi andal détermination nak ñoko bok bu ngeen ci amé ben am nañ ci fukk suñu bakkan bi lañu jox sénégal ñun ndax dafa jot ñu mom suñu bop dafa jot li ñu gis ci réew mi jeex fi xal ala le réew mi ñen rek seddo ko yor ay milliards ay gëwelu président ay massamba ay mbokk ki ñepp ñu jël al réew mi yépp téy ko seen lox yor ay milliards di ci nos di ci gundandat ndaw ñu nekk fi amuñu liggéey secteur bo jël ci réew mi doxatul du transport du artisanat du marayeur du njang mi du paj mi amul loy jël lo xamne tay ñi nenañ mu ngi dox correctement ci réew mi mu am ñen rek ñu fi nekk di seddu ba paré né kenn du wax ku wax ñu fexel la ku wax ñu dal sa kaw ku wax ñu sosal la ku wax ñu tejj la kasso ku wax ñu door la balu fetal lool dina fi jeex bu soobe yalla mbokk yi système Macky Sall ci bopam mo jeex ci Sénégal té luñu liggéey la ñun ak yeen ay at ñukoy liggéey metti won na lool té dina continuer metti waye jeex na ba nopi lo gis rek olof dafa ne lu yëngu rek liko yëngal ko upp doole jamono ji ñu tollu tembe ñoo leen upp doole fouf dafa ne won day réduire l'opposition à sa plus simple expression waye réduire nañ ko ba tay ji boy jël nguru Macky Sall lan mo ci dess nguru Macky Sall liko teunkon yépp dajalé ay nit ci sédel leen xaaliss du ay car dag ay tisi di dajalé ay nit lolou mo fi dess ci nguru Macky Sall waye bu dajalé ay nit bala mom muy jël cadeau sax bo moytul ñoñu dem seen yoon té ñun dem mën nañu and ak nit ñi ay heure ñuy daw suñu gannaaw té kenn du dem kon da ngay xamni tiaxan bokku la deug lan mo dess ci système Macky Sall moy jël ay alkati jox leen gannaay né leen dal leen ci kaw seen askan lolou du mësa am Sénégal may delu di wo ñi nga xamne ñoy tak der yi ñi nga xamne ñoy LKT ndax ñun ak ñom ñoo dëkk kenn ku ne ci ñun ci sa famille am nga ci ko xamne tay LKT la tak der la policier la militaire la gendarme la bu len kenn jaral ngeen yëkëti ngannaay di dal ci seen kaw askan Macky Sall jaruko gangoram jaruko bu len ko dara jaral naam da ngeen di def seen liggey waye ci réew mi ngeen dëkk lu metti wa rew mi rek metti na len wala lu ko raw alkaté bu ñuy fay 90000 francs ne ko 20000 francs dañ koy téé ndax li ngay lek alkaté bobu choono gu am ci rew mi mo go wa rew mi ñoko bok bu len dara jaral ñu jox len ay ngannaay nan len dal len ci ndawu Sénégal dal len ci jigéenu Sénégal dal len ci intellectuelu sénégalais bu len ko dara jaral Macky Sall Sénégal déssé lu ko dara jox nañ ko ñaari mandat jeexal na na delo mbir mi dem yonam te xamni du mom moy tanal sénégalais ko fi tok na génné lol ci bopam ay sama ñima wër gisuma ci kuma doyek wa opposition ni lañ mel dedet mom du mom moy tanal sénégalais sénégalais ñi sét ki len doy ki len sop niñ ko tanné won mom 2012 sénégalais rek ñoy tan ku len doy kèn du len tanal du mom mo ñuy imposer mo xam ku jogé ci biram wala ku jogé ci opposition dedet ndax mom biko sénégalais di tan Ablaye Wade imposé wulen ko né léñ ñu né la il faut nga dalal xélam il faut nga jox koy garantie ndax mom dafa joxone Ablaye Wade ay garantie wala dalal xél ak lan la ragal ndax ko xamné né nañ la am nga immunité bo xamné am nga malandu kiray bo xamné ludul ñu né luñu wax haute trahison kenn mënul la dara ak lan la ragal né yeggali mandam organiser élection bo xamné mom lu ci bok joxe le ngay dem yonam système Macky Sall lan mo ci dess bo genné lolou moy justice justice mo ci dess ndax la jitt won yépp neurmeluna yeen sénégalais xam ngeen ni Macky Sall yonné won na ay nit fune ñi nek ci télé yi ñi nek ci radio yi ñi nek ci internet yi ñi dem ci kilifa diiné yi fune ñu dugg fa di def li ñuy wax diabolisation moy yaq der ki rebelle la ki ab salafiste la ki bugul rew mi ki nitu fitna la lolou yep
dara deccu ci ndax tay bu ñu gennon legi taxaw ci mbedd mi ma taxaw Macky Sall taxaw askan wi man lay ñew andak waye du andak Macky Sall kon lolu nermeluna ba tay ñing ci jëm nak ndax lolu rek leen déssé suñu xey su bu ngon jot am Ousmane Sonko andil Ousmane Sonko waye nu ñi gëna waxé rek muy gëna léral xippilo sénégalais ci li nga xamné fa la dëgg fété kon lolit nermeluna lan mo def ci système Macky Sall moy justice moy numuy def ba jël ay magistrat di len def lolo xamné man manam ci politique wala sañ sañam ci politique may ko ko lol nak la askam du dul nangou yag na wax wa justice rewmi momu len ko bu ngeen tejo ci palais justice yor seni code ak seni texte di def seni complot di xol fa lañuy jaaré bo jël ben article bo xamné mën nañ ko tek ci ndod Ousmane Sonko bo du nek candidat en 2024 yene ngi nax sen bop té li won won ni na dé réew mi sa yu také rek ay magistrat ñoko dal sa yu také ci walu politique bañu né ay bakkan rot na ci ay magistrat ko dal lool nak dina jex ci réew mi ku fi def lu mu warul def wat na ko ci Yalla ni di ng ko layo di ngeen rendre compte dé na ngeen xamni momu len rew mi te nak dañoo bok ak yeen jang droit ñoo bokkon ci faculté yi newna ci yeen ñu ñu daan raw ci ay note ci droit naam duñu praticien ci droit ñu nekk ci rew mo xamne ñi sekk yoon bari na ay magistrat ngi ci ay avocat ngi ci te ñu am ci ñoo xamne ma sha Allah tabarakallah ay professeur d'université ngi ci ko fi def lu dul yoon ñepp ne li du yoon te ñepp xam nañ ni dossier yi concerné Ousmane Sonko li ci magistrat def ba tay ji ben du ci yoon te ñiko def ñep dinañu rendre compte ma commencé ko ci Omar Maxam Diallo moko fi Omar Maxam Diallo est un lâche ndax limu bind mom ci ordonnance de renvoi am bu doon bima jakkawlok mom beut ci beut waxna mako man kon dina xamni goor la tassel ndax limu def amul ben rapport ak droit affaire N la andi nga xamni N bobu lu yag la bala ñukoy jox dossier bi bi muy publier ci page Facebookam di ma xass ak di wax lu bon ci man lolo tax Macky Sall dem jele ko Ziguère Chor ñew def ko juge d'instruction pour ne ko waxal lu graw waye juge d'instruction bu meuna bind ne Ousmane Sonko est un psychopathe moy dof yoy nga xamne dañuy rendi ay nit di ray ay nit di def lu bon ci lo xamne du médecin mo la ko wax du psychanalyste mo la ko wax yow nga tok sa bureau tranquillement bind ci ordonnance man psychopathe la yalla xamna ni buñu jakarlon beut ak beut mu wax mako dina am lu manke ci mom waye dina rendre compte parce que limu def tegu ko yon te kuy juriste muy avocat muy magistrat muy professeur d'université ñep xamnañ ni limu def politique la Macky Sall moko jël ci base bi ñep xam te nit ñi di bañ di ci wax jox ko dossier pour mu charger Ousmane Sonko dossier bobu nak dama len ne kérok keur massar egg na ci sama terminus deggu len ma ñay parax paraxé yakamti di gawantu amna dossier yo xamné depuis 4 ans 5 ans en matière criminelle ñoo ngi prison jugé wu len wayé yakamti nañu ñu ngi parax paraxé te japp nañ ni suñu duggé ci ay wéru koor ñu né programmé nañu ay procès sénégalais dañ tal lenen parce que koor gi da leni japp jum nañu nak dossier bobu dama né egg na ci sama terminus man kenn duma ñak lo fayda budé ñom justice dañu ñak fayda ba tay Macky Sall di len def lo yefu ñak fayda yu né pour takal deru nit man duma len ci top waye buñ ci tollé dina len wax lan moy taxaway bi te bu jak Macky Sall bëggé jamarlo dina am jamarlo ci réew mi ndax ëppuñu fit té lu ko mbir mi jaral ben jaral lañu ko témèr ñaarël dossier bi nak moy waxu ñak fayda yi nga xamné Sénégal li gëna metti moy ñi waru ta wax ñoy wax ndax ku ñu dégg ministère nga def Ndiombé rapport gëna né Ndiombé nga def ay sénégalais bind ci téré wax li nga def presse bi yeb wax ci nga né tay yow ya am sañ sañu dem tribunal di porter plainte parce que man lire na ben extrait rapport juge bu ñëk jog né man mu may condamné man ci lolu juge bobu suñu ennemi la ndax sañ nañ lu né nak té liñu gissagum dalul suñu xel ndax juge bo xamné
dossier bi biñ ko yëkëté ba légui fajar la ay wa dig di ñëw taxaw ci dossier diffamation fajar ñëw taxaw sama kër nan dañuy andé convocation juge bi parax paraxé ba kérok juge dossier diffamation dossier nouveau nga xamné mi ngi dogu exi juge bi boko retenir ci même jour bi lolu musul am ci tribunal bi samay avocat ñew di constituer xana kay kuy dogu constituer nga may ko ba mu jot dossier bi mën ko xol juge bi bëgg retenir dossier bobu juge bobu dalul suñu xel man lima gëm moy juge bobu dañ ko yoni dañ ko yebal sa suñu tanné ay juge ci dossier yu xawa joy ni war li ci ëpp nak parce que limay wax nak amna ba légui ay magistrat yu jubde yu bax yu bëgg def sen liggéey te gëm na ni sax ño ëpp témer yoon waye duñu len tann mu ci juge dossier yu melni ku ñu tann rek amna lu lolu ci suuf juge bo xamné bi nga démé ba suñu avocat yi xex ñu né nga né da ngay renvoyer nga né renvoyer na au 30 wa parqué né d'accordu ñu depuis quand le procureur dit imposer juge date audience ndax procureur moko imposer date le 16 bi mune renvoi ferme moy mënatul am renvoi te gis nañ fi ay dossier diffamation xamné renvoyer nañ ko ñett yoon ñent yoon juroom yoon moy limu nar lérul ñun nak duñu tok di xaar bu mbir mi am ñu ci doga wax moy wax sénégalais yépp nak ni dossier beulé dam leen égg na ci terminus bi nak comme mi ngi doga yexi bu soobé yalla ëlëk dina dem déglu leen sen tapalé yoyu suba lay jeex ndax dossier bo xamné lepp yor nañ ko mi ngi suñu loxo dossier bo xamné rapport biñ ci tuddu amadou ba taxaw na ci télé bi né rapport bi amna waye dafa fuité ki nga xamné mo né dafa porter plainte te bëgguma sax tuddu turam ndax du nawlé mom ci bopam taxaw né rapport bi amna amadou ba sax jox nako cour des comptes ñi ñow tok naan rapport amna wala amul kan lañu yeb ci sénégal fogg nañ ni ci lool lañuy téré ousmane sonko nek candidat 2024 ban rew lañu nek motax mané ëlëk bu soobé yalla dina fa dem di wo nak sénégalais yépp suba yeen ñepp jéggu leen dem tribunal ndax audience bi audience publique la ta procès bi du procès ay est ce que rapport bi amna wala amul procès product la lañu def ci product may nañ ñu occasion sénégalais yépp xam lan lañu liggéey ci product ci xaaliss bi nga xamné sénégalais ko mom kon bu leen kenn gëmlo ni waru leen dem tribunal ndax Macky Sall napaté gi mu doon jaay gis na ni fessul bottu sénégalais atak genn wala ngi ni simulacre sala mom ak général Moussa Fall ak commissaire yag genné char de combat yi genné dragon yi genné troupe yi barricade deuk bi yef fogg ni nak mën nañu xoxatal sénégalais ba nit ñi dootu ñu ñëmé mais dañu xamul sénégalais momu ñu réew mi liberté de circulation lañu am audience bu ñu né audience publique kuy sénégalais rek am nga sañ sañu jog waxuma la sax ki sama mbokk lool ki sama xarit waye mën nga né ma ngi doxantu ji tribunal dem sétani audience lool moy audience publique kon yeen ndaw ñi yeen intellectuel goor ñi jigen ñi ko ko sam jot may suba bo xeye doxal ndank xexo xulowo sanni wo xeer talo waye am nga sañ sañu dem tribunal ni ma ngi dem fekke ji audience bi buñ leen may ñom ñu tapalé dem jël salu audience bi duggal fa sen quelques militants ñu nekk def seni manière yoy dedet rew mi ñun ñoo leen fi upp doole fuf ñom ku ñu joxul xaaliss ne la gennal do genn ñun nak gem gem mo ñuy taxa genn kon ñeen ñepp ku ci am jot ndaw ñi surtout jog leen genn dem tribunal tranquillement bu leen def provocation xulo wu leen xexu leen am genn sañ sañu dem sétani audience ba nak lolu moy lima len ñaan pour ëlëk la ci dess nak di wax ni jéxal nañu ak Macky Sall yi ngeen ni gis ni yépp nguur gu tit ak nguur gu jéx moy def nonu jappaté yu bari yépp nguur gu tit ak nguur gu jéx la té wañi wu dara ci détermination bi tay la walu gëna ay suñu woté won légui ay millions de jeunes ñoy genn jéxal nañ ci nguuru Macky Sall lay yeggali nak mbir mi moy détermination buñ ci amone ben nañ ci am fukk yag na len ko wax man lim ma jaral jaralu len ko yeen parce que rew mi moko jar tay xex ba defal rew mi ci jaamu yalla la bok jaamu yalla go xamne
ni julli tollu ni wor tollu ni aji makka tollu man gem na ni non la toll wal nu ko raw kon yeketti mbir amna solo yalla def ci barke amna solo waye nak li upp solo ci aduna moy mujju bi nañu fexé ba mujju bi ñu yeggal liggey bi képp ko xamné yaangi ci projet bi rawati na ñima wër and ak ñun ndaw ñi andu ñok ñun parce que ñun ño dakk ci réew mi dé wala dañ leen di jox alal wala ño gëna rafet ndaw ñi ngëm gëm lañu am ci ñun yaakar lañu am ci ñun kenn ci ñun amul droit décevoir yaakar bobu kuko décevoir suñu borom dina la alak man loolu la gëm waye kuko décevoir ndaw ñi dinañ ko régler ak yow fi ci aduna bala ngay dem Sénégal dafa wara joggé fi bax ba faw té suñu génération mo wara porter combat bobu té duñu nangu kenn wala lenn yakal ñuko kon ñu ngi leen di jox dig dajé ëlëk ñepp nañu dajé tribunal ba wax justice ni momu leen rew mi dé té mënu leen ñu téré nek candidat en 2024 bu soobé yalla la ca dess nak moy benen tapalé bu ñu nekké buñ ci tollé dinañ wax lan lañuy